aux responsables du MFDC. Incendie criminel. Vol. Viol. Diffamation. man damaa yem foofu. moo tax ku jiñ nit dara te defu ko. waxtaan nañu ak président. Tout à fait. waxtaan am na. waaw mënutoon ñàkk. am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. waxtaan am na waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag. moo tax ku jiñ nit dara te defu ko même bu la baalee yàlla bàyyi la ak yàlla moo lay caw. moo tax procès bi sax yow tam nga war si mën a def nànk. quoi loolu taalibe Sonko boo kan la. non du ma taalibe Sonko de. Spécial. Terroriste. Association de malfaiteurs. Atteinte à la sûreté de l'État. Provocation à un attroupement armé. Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves. Trouble à l'ordre public. Destruction de biens publics et privés. Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions. Aux responsables du MFDC. Incendie criminel. Vol. Viol. Diffamation. man damaa yem foofu. non dama ci yokk benn. Appel à l'insurrection. Manela Tambacounda nañu dem Tambacounda sama gaay Tambacounda Sénégal oriental la Tambacounda namanke ñi se kanoti Casamance banku di male sinade sinade afuni sinade am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. waxtaan am na ay ndaw ñëw nañ ma gis waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag. am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. xam nga man. waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo waxtaan nañu ci report élection may leen xalaatu leen ko élection bi mënu leen ko laal. bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il fa ngeen bokk ma leen sama bokkub élection mënul justifier report élection sama bokk ci élection mënul justifier report élection gaw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii waaye nit ak sa yéene yàlla ak dogalam ku ko xamul rek da ngay sonn born to be président xam nga la ñuy wax madame yéen ñi dégg anglais loolu yàlla bind ko ci jëwu kenn saa su jotee rek di nga ko ne kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter def nañ ko dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours mooy rabat d'arrêt bi tant que figé wuñu liste yi ndax damay bañ ñu jaar ci loolu pour mën a reporter keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire ci laa woo Birame Souleye mii ne ko non seulement loi d'amnistie bi coow bu ne dégg nañ ko ci muy deuxième poñ boo xam ne discuté nañ ci dañu ñëw wax ma loi d'amnistie may leen soxlawuma loi d'amnistie su leen doyee vous abandonnez les charges parce que xam ngeen ni taxawul ñu def non-lieu nit ñi ñibbi seen kër ah ñu ne dee rek ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg mais suñu defee loi d'amnistie ça nous profite waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi interpeller leen ministre de la justice bu dee léeg-léeg li bokk na ci voté non bu dee léeg-léeg li bokk ci voté oui keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen tig Birame Souleye message boobu la délivré suñuy député pourtant dégg naa ci lu nekk ñëw nañu réponse bi leerul voté nañu non teewul loi ba jàll na moo ñu andi fii ñu nekk nii tey jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak yéen kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bëri xamuñu ko. ñetteel bi ñu wax mooy dialogue loolu suñu position mucc see changé dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo booba jamono pistolet la woon jamono jii nag bazooka la waaw naka la ñuy demee dialogue parce que ñun ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi constance nga ñu xamee gisuñu lu fees suñu bët
moo tax nag bu ma leeralee yooyu yépp di wax ni te li ma wax ni yépp nag saa suñ ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi dama leen naan andil leen ma sama candidat ñu andil ma Bassirou dinañu toog 3 heures de temps 4 heures de temps je lui fais un compte rendu détaillé amul lenn lu ba mës a def te waxuma ko ko. salaam gaay maa leen di ziyaare bu baax a baax am ngeen jàmm abonné leen di like vidéo bi di partager yéen ñiy soog a dal ci vidéo bi bu leen fàtte di abonné di like vidéo bi. tey dañuy ñëw ci Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ak Maître El Hadji Diouf bi nga xam ne kenn xamul fu mu nekk ba léegi nii xaw ma dafa réer xaw ma lan moo ko dal quoi ak ñi nga xam ne yóbbu nañ leen Tamba. man nag damay ñëwaat ci li nga xam ne Maître El Hadji Diouf waxoon na ko. Maître El Hadji Diouf nee na képp koo xam ne dañ la tuumal dara te joxuñu la dëgg fii nii yàlla dana leen àtte. Maître bi ngay wax lii sax xamoo lan moo la ko waxloo bàyyi woon ci xel sax da nga yaakaaroon ne da nga wax rek sànni noonu ci heure bi pourtant dëgg bu leer naa ñi nga wax te yow xamoo ci dara yow taamu nga fen taamu nga wax lu dul dëgg boo waxee dëgg sax gars yi duñ ci bàyyi xel quoi. bi yoon nag wax nga dëgg nangu nañ ne wax nga dëgg yàlla du seetaan jaamam boo xam ne dafa nekk ci kaw suuf ñu koy néewal doole di koy jaay doole chaque instant bugg ko sànq yàlla du seetaan loolu. Sonko waxoon na ko sax nee na fen du bee jaaw mais tamit leer na tey jii nii ne fen du bee jaaw quoi ana fen yi ngeen fi doon fen di tuumal doomi aadama yi di jàpp doomi aadama yi yaakaar ne yéen a yàlla quoi jàppee seen bopp yàlla bu ndaw. di jàpp nit ñi rek di tëj dañ lay indil koo xam ne deful dara sax yow nga xam ne kii deful dara mais yow da ngay gëmm rek def li ngay def ndax yow dañ lay def loo quoi mais alalu àdduna bu mu la jaral mbugalu àllaaxira bul jël sa àdduna jëndoo ko sa àllaaxira ñoom nag daa mel ni duñ ci xam loolu quoi buñ la def looloo xam ne defuwul buñ la jàppaloo koo xam ne tooñul dañ ko tooñ nga xam ne kii dañ ko tooñ ñu ne la kii bu ko jox dëgg yow nga def loolu noonu yow est-ce que yaa ngi xool sa diggante ak yàlla moo tax yóbbu nañ leen Tamba ci tàngoor ba. ñii nag man li ñu leen yóbbee Tamba nii daf ma métti quoi man dama bëggoon ñu raje leen quoi ñu génn ci liggéeyu gouvernement nañ leen raje quoi man loolu laa doon séentu ñu raje leen quoi ñu bàyyi leen effacer leen carrément ñu bañ a boggati ñuy àtte ak ñi nga xam ne dañuy wax ak ñi nga xam ne dañuy bokk ci ay réunion sax mais ñii ba léegi ñii ñoo ngi ci gouvernement bi te ñii ay danger lañ quoi comme ni ñu doon wax rek nee nañ Pastef danger la ay rebelle lañ ay reykatu nit lañ ay terroriste lañ ñii ñoo ko doon wax ñu jël ni yóbbu leen Tamba ñoom ñoo doon àtte nit ñi di tëj rek waaw di torturer gars ci prison yi di leen def loo xam ne jaaduwul quoi yóbbu nañ leen Tamba nag ci tàngoor ba mais loolu doyul dégg naa sax benn journaliste ne nañ wàññi clim yi quoi nañ leen taalal ventilo rek lu ñu am jël mais ñooy noonu dañoo mérito raje nañ leen raje quoi ndax depuis 2021 ba léegi ñoo fi nekkoon di toroxal nit ñi boo leen xoolee li xew Sénégal yépp depuis 2021 ba léegi ñii nii seen loxo génn si ndax ñoom ñooy juge ñooy tëj ñooy def lépp loo xam ne liggéey bu salte bi Macky Sall soxla woon ñoom ñii ñoo ko doon def quoi Macky Sall dafa sélectionné ay juge am sélectionné ñi nga xam ne ñooy àtte foofu noonu ci tribunal les dossiers yi nii dama bëgg ngeen lijjanteel ma ko daf leen di jox ordre nag daf leen di jox ordre comme nu mu ko bëggee noonu la ko gars yi di defee loolu dafa leer kon ñii mérité woon nañ leneen lu dul yóbbu leen Tamba wala amatul lenn loo xam ne ñii war nañ ko liggéeyal Sénégal quoi ndax ñoom ñoo dëkkoon di toroxal Sénégal yi ñoo dëkkoon di toroxal doomi jàmbur yi kon ñii yoon la woon quoi ñu dàq leen carrément. dañuy ñëw ci Bougane Gueye ak Ousmane Sonko Bougane wax na dëgg moom tamit wax na dëgg quoi ci li ma dégg man Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko ak Macky Sall waxtaan nañ am na 3 points yoo xam ne jubóowuñu ci mais wax na dëgg Sonko nee na 3 points kese lañ doon waxtaanee 3 points kese lañ doon waxtaanee te 3 points yooyu noonu yépp amul ci benn boo xam ne jubóo nañ si amul ci benn boo xam ne jubóo nañ si te nee na dàq élection yi ci la bokkoon Ousmane Sonko nee na Macky Sall dafa bëggoon bu ñu dàqee élection yi pour ñu organiser waat élection moom Ousmane Sonko mu mën a bokkaat loolu la Ousmane Sonko wax te nee na 3 points kese lañ doon waxtaanee te 3 points yooyu noonu amul benn boo xam ne jubóo nañ si Bougane Gueye nee na am na 3 points yoo xam ne jubóowuñ ci Bougane kon da nga bëgg a wax ne
liñ doon waxtaane ëpp na loolu quoi juumoo de yow nee nga 3 points lañ jubawul te Ousmane Sonko nee na 3 points kese lañ doon waxtaanee kon wax nga dëgg mais yow dangay wax bu dugal sa bopp wax bu wax dëgg te doo ko tey yow loolu ngay def yow Bougane noonu ngay def waaw sama gaay ñaanal leen waa Tamba bu baax ma yàlla na leen yàlla suturaal quoi ndax ay terroristes ñëw nañ fa ay reykatu nit ñëw nañ fa ay nit ñu soxor nit ñu bon ñëw nañ foofu noonu gane si leen waaw mooy ay ñoom Maham Diallo ay ñi doon aati Sonko quoi ci dossier Mame Mbaye Niang ak dossier Adji Sarr bi ñii nii ñoo doon def liggéey bu salte bi nga xam ne waaw moom la Sénégal yépp di metti lu boobu ba léegi nii waaw ñoom lañ jël yóbbu leen Tamba waaw pour ñu nekk foofu affaire yooyu foofu lañ yóbbuwoon Ngagne Demba Touré gars yi nee nañ képp koo xam dañ la bëgg a sanctionné rek dañ lay yóbbu Tamba foofu lañ yóbbuwoon Ngagne Demba Touré ah waaw sami nag Ngagne Demba raw na leen à l'heure di dem yéen a ko doon toroxal di ko jàpp tax mu génn réew mi dem Mali mu ñëw ngeen jàpp tëj ko génne ko yóbbu ko Tamba mais léegi affaire yaa ngi nii dëgg rek mooy mujj dëgg mooy mujj waaw jaajëf sama gaay ba ci beneen vidéo abonné leen di like bëgg naa leen bu baax a baax